حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di sant Sëriñ Tuba di nuyu bokki julli yi ñuy déglu yëpp waaye di fopp kàddu yi nuyoo yi ak siyaar di ko jébbal section Touba wilaya yi nga xam ne tey ñoo yàgg taxawal lu mel ni di bis booy dawlu yi di ci fàttaliku mbokki jullit yi ak yi jiitu ji yëpp ak mbokki taalib yi yëpp. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. noo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñu ñaan suñu borom tabaraka wa taala wan nu kéemaanu gudd fan ci jëmmam ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yal na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét bi barakati Cheikhil Xadim di ziyaare mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp di ziyaare kilifa kër gi di Sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi nekk ci bopp njabootu ak Cheikh Mouhamadul Moustapha tey ñaan suñu borom mu guddal aw fanam te wéral ay cëram. jërëjëf Cheikh Ahmadou Makhtar de moom ku yomba xamal nit ñi la ndax mooy doomi Cheikh Moustapha ji ko fi mujj a toogal Cheikh Moustapha njëkk wuutu Cheikhul Xadim Rasul defe naa loolu rek doy na sëkk ci xamle ko yàlla def ni it am na fi ab jataay ndax yàgg diw fi wuutu na Cheikh Moustapha li toll ak ñaar fukki at yu topp benn wala lu ko manqué tuuti ko kon yàgg diw fi mel na it jëm la joo xam ne gone yi mujj juddu fii ci Daaru Xuddus ca jote woon ci moom sax xam nañ ko ndax ku yomboon a egg ci moom la ku ubbi ko woon jëmale ci ñëpp la. Sëriñ Ahmadu nag ku neex a waxtaane la ndax mbokkum ñëpp muy doom Cheikh Mouhamadul Moustapha ak soxna Sooda bokk itam ci kokki kon borom bokk yu baax la ni mel bu yoon teggiwut ab dëkk noonu la war a mel te sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu iyaakum wal aruqa mooy bàyyi xel séddit ndax dafay royaat kon borom makaarimul axlaaq la gannaaw boo xamante ni nag sun borom tànnal na ko bokk yu baax sun borom itam ci ay dogalam mu tànnal ko waajur yoo xamante ni kenn du waxtaane mbaax ci Sénégal te tuddoo leen waaye itam nag sun borom baaxe ko borom taxawaay bu am solo bu xam li muy def tem ñor ko fonk ak bokk di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma mu liggéey ci liggéey boo xamante ni fa tabarakallah moo nu jox résultat bii nga xamante ni moom la am ci ak dundam. matoon na kilifa matoon na sëkk ki mu wuutu loolu daal xam nañ ko ci moom moo ko doon jox adresse daal damay wax ne ku wóotoon Cheikh Moustapha
lu woon ci jataay bi waaye matoon na ko feesoon na dell toogu bi mu yoroon bi ko yàlla dénkoon di ko ñaanal yàlla rek mu dajeeg ngërëmul Cheikh Moustapha te bu dajeeg ngërëmul Cheikh Moustapha rek dana dajeeg ngërëmul Cheikhul Khadim te ñun ñëpp nag ci moom lañ yaakaar ngërëmul yàlla. moom sëñ Ahmadu mii ci juróom benni atam la waajuram génn àdduna muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ndax moom 1939 la Cheikh Moustapha jóge fi 45 mu toll ci juróom benni at loolu ci jamono yi ñu toll moom ku ci ñàkk sa waajur boo wutu doo amub yar doo am xam-xam ndax doo gis ku la taxaw moom nag yàlla dajaleen la ak ku mat la mu doon te xam te xàmmee te laabiir jël leen en charge ak ñam tollooloon ñëpp ci dalal leen jàng alquran ñu jànge ci Daaru Rahman ci Sëriñ Ibrahima Dieng nga xamante ni njabootuk sëñ Moussa gu bari jaar na fa seen alxuraan noppi jàng ci Baye Cheikh Sey Iliman mabadi islamiya muy xam-xamu sharia ginnaaw bi itam dem Mauritanie jàngi fa ginnaaw bi mu jógee Mauritanie dem Maroc fa wéel sàkku xam-xam bokk yi xam-xam rek lañ gis ci jeexitali sallallahu alayhi wa sallam mu doon ci ñaan ndool leen suñ borom rabbi sidni ilma kon jàng du doy moo tax mu doon ca sonn ngir àdduna xam-xam a bokk ci li ko yéwénal ndax dafay niital am xel moom day xalaat rek waaye xam-xam nag moo lay tame bi la koy layal ba nga xàmmee li nga war a def ak li nga wërta def ak lenn lu ci nekk fa nga koy defee ak na nga koy defee ak ña nga ko war a àndal ak ñi ci wërta doon dara ginnaaw bi la sëñ Cheikh yóbbu Égypte ñu jeexale fa seenum njàng. xawma daal ci li ma xam ci moom xawma lu ko gën a ñor ci njaboot gi doon benn njaboot gi nag su ma ko waxee waxuma ñi sant Mbàkke ñëpp dong waaye ñëpp la wax képp ku xam da ngaa yaakaar Cheikh Moustapha ci bokk ci Daaru Xudoos bu sañoon ñëpp di benn bu sañoon sax moo di yëpp di benn waaye bu sañoon sax jullit yëpp di benn loolu daal moo doonoon taxawaayam ba tax na ñëpp amoon ci moom aw yoon ku ñëw gis ko ku wax ak moom mu tontu la ci ñëpp liy diglu. mboolem barab yooyu yi mu jaar nag amu ci benn barab boo xamante ne ni rus naa toog ci barab ñam fa nekkandaloon nettali lenn ci ak dundam loo xamante ne ni da nga ca sëgg wala nga ni loolu wëree su ko woon a wax. ci gàmm gi weesu rek délégation bi Cheikh Abdoul Ahad Bali jiite woon maa ngi cay dégg Serigne Maodo di wax di seere ak néew yu waxam ca bañ nekkee ca Égypte ak étudiant ni ñu bare ay discussion nga xam ne daanaka seen jataay yëpp débat la jëm ci xam waaye ne lu wax ji bari du ca dugg wala su ca dee duggit lii doy na waar du ko ca weesu ginnaaw boo xamante ni carrière am ci foofu ci njàng ma noppi na la daal di am yitte ci jëfe li mu xam ndax meññetum xam-xam mooy jëfe bokk yi sax àggoon nañ ci wax Serigne Cheikh ni ko dañoo bëgg mu dellusiwaat ci réew mi ndax ñi mu maaseeloon ñëpp samp nañ kër waaye Serigne Cheikh gis bu sori ba ak xam-xam bu yaatu ba
di leen ko war a yor lépp loo jàng doyut, war a yor lépp gën a feeñ na ci mujje gi mu fi mujj ci doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha yi la sëñ Cheikh tàmbali woon ak mboolem ñi fi wuutu sëñ Moussa ak ñi sëñ Modou jaboote woon te jotuñu ko wuutu lépp ci loxoom la mujj. masa nangoo nekk ci seen ron rek jiite loolu leen ci lépp ci ni leen ko seen waajur dénke woon muy ndénkaan loo xam ne ñun ñi ñëpp teewe nañ ci ay mag yu ko fekk ñu netti lañu ko seenu dund yi nit wannu ne seere waxi mag ñooñu seenu dund yi ñoom moo seere waxi mag ñooñu ndax li ko tàmbalee ci sëriñ Cheikh sëriñ Bakki Madina bañ ñi nga xam ne sax dañ fee nekk waaye yàlla def na mosuñu toog jataay bi ñoom ñëpp ci ndénkaanu Cheikh Moustapha loolu lañ doon dund ñoom ñëpp ne kenn ku ci ne ab sàmm nga ci woon tàmbalee ko sa njabootu bopp ba ci pénc bi mu mel ne njaboot gi musta xàjjale ko kenn xamu ci woon kii mooy njabootu kii wala kii mooy njabootu kii dañ jàppoon ne njaboot gi fii ne woon ñëpp njabootu Cheikh Moustapha la ñoom noonu lañ daan dundee. koo xam itam xam ni ko nangu kilifteef la musta jéem a doon dara ci menn mbir ci kilifteef rek la mus di wéy ba bii mu fi bàyyi ko ci kilifteef rek la doon wéy muy ko fi nekkal Sëñ Tuubaa bi fi magam yi nekk ku fi nekk ñoom ñëpp ku yilifoon foo ko mosoo seen ci seeni service la dox bi mu demee ba mu des fi moom dongit kilifteef ga daal di dellu ca Cheikhul Khadim foofa rek la ko daal di wekk fas yéene di déglu ndigal te di ko jëfe yooyu yëpp nag day doon ay warugar yoo xamante ne ni nit daf koy bàyyi xel ndax loolu mooy cosaanul yoon wi loolu mooy origine yoon wi loolu mooy nas bi fi mag ñi bàyyi kenn ku nekk ci ñun am ci waar woo xamante ne ni danga ko war a taxawee ngir sàmm ko moom gàcca ngalam wax ji néew na lool ba gis nit mun la sëñ Ahmad ne nee na te muy dëgg jafe na ndax ay waxam néewoon na minha tawaadu lil qahaari maalikihim wa zidqu wa zuhdu ma tadiri afaati moom it noonu rek la topp woon seen ginnaaw ànd ak ñoom ci seen lépp di leen diglu ci lépp ba di ko yàlla joxe jataay boobu mu nekk yàlla def bi mu nekkee ci jataay boobu ci nekk fi des fi moom dong ci doomi Cheikh Moustapha ñi mu jur ci kër gi ñëpp la yemale kenn ku nekk li mu seq ak yow ci kër gi muy Cheikh Moustapha foo ci yem yaa fa yemale sa bopp waaye kenn du xam ne moom lii la doon ci kër gi du ci woon nit mukk ne leen fii laa ci toll wala nii laa ci toll wala lii laa ci man wala lii laa ci sañ ku ñëw ku ne boo waxee moom dana la diglu te la nga ko waxit dana ci bàyyi xel ci buy jëf du gëj a gis nit mukkit nag ba nga ñëw ba mu feeñ ci kanamam loolu def naa kuy jiite jaboot yooyu bokk na ci jikko yi ñu war a gën a téye ci ku bëgg a jiite njaboot mooy ku yaatu la woon ku yaatal la woon ku mënoon a muñ la li mu seq ak ñëpp it nag man ak sama moroom ak yow mii képp la ci yemale kenn ku ci ne boo ñëwee la ciy sëb cër daan la ko bàyyee ba mat sëg foo ci yem yaa fa yemal sa bopp muy du ko bëgg àdduna bëggut daraja noo ko jàppe mën naa dunde ak yow ci noonu noo ko jàppe rek mën naa dunde ak yow ci noonu doon la mukk nii nga may def wax nañ ci bis mu wax ma ne ma
noo ma jàppe rek ma wéy ak yow ca noonu. soo ma jàppee nit ma jëflante ak yow ca wet googa boo jàppee ni daf la bu xamul dara itam ma bàyyi la noonu te man ma ne ci li ma ne. loola taxoon na ñëpp la mën a jëflanteel. kon nit ku woyof la, nit ku mën a muñ la itam, ku mën a muñ la lool, ndax nit ñi seeni melokaan muy seeni bang-bang ak seeni jafe-jafe yooyu yëpp tegoo woon na ko. ak it léeg-léeg li sëñ Mbàkke Muhammad daan wax naan nit mën na laa joxe doomam, jox la boppam, jox la alalam, di la liggéeyal waxtu wu ci nekk, waaye nee na pour mu wéet ak yow wax la dara te defoo ko dana jafe, waaye ñi ci ëpp waxuñu dëgg. loolu nag nit ku mën a muñ moo ko mën a supporter, nga xam ni nit mënta xam noo ko jàppe ci sa xaru kanam. waaw donte mooy ki la gën a soof ci nit ñi sax moom day jàpp ni moo gën a xej ji ci yow. waaw donte mooy ki gën a xej ji ci yow it da nga ko jox cër boo xamante ni dana ko xeemeem loo, dana ko sawarloo, ndax sëñ Moussa dafa daan wax ne ab xarit, ab soppe dañ koy wutal aw lay, te yooyu yëpp feeñoon na ci jëflanteem ak nit ñi. nit ku yaatu la itam, mooy boo ñëwee gisoo ko yàgg ñëpp yam ci moom, du nit kuy tëju, déedéet, waxtu woo ko bëggee gis danga ko gis. nit la itam koo xam ne li ko suñ borom wërsëgale woon nangu na koo bokk ak nit ñi. waaw lool mooy lépp lu ko way wax dana ca def la man. ñi ci doon ay bokkam ñëpp la bokkoo, ku ci masa doon jotaayub Sëriñ Tuubaa mu def la ngay Sëriñ Tuubaa, ba ci sëñ Muntaxa mi yàlla fi yàggat lool ci wér. mu mel ni bi mu noppee gis doomi Sëriñ Tuubaa ci boppam wuutewu ko ñi nga xam ne dañuy sëti Sëriñ Tuubaa ci wuute ko fi, tàmbaleeku sëñ Alaaji Baara ba ci sëñ Muntaxa mi kenn ku ci ne jox na la cër bu mat sëg, ànd ak yow it lépp loo yëkkati ànd na ko ak yow kemtulaay kattanam. defe naa loolu it ñun ñëpp mën nañ ko seere, ñëpp ko mën a seere liggéeyam ci ki fi nekkal sëñ Tuubaa ak taxawaayam ñëpp ci lu ngeen ci gis rek yéen a jàkko raw. gis ni diggam ak i bokkam mu doon relation bu am solo boo xamante ni nii relation féetewu ko kaw, ndax sëñ Cheikh mi ci mag moom ci boppam day waxal na ma ni ma man sëñ Modou mooy sama waajur, loolu dëgg la xam ngeen ko. mu ni waaw, mu ni waaye sëñ Cheikh yi sama baay, lépp lu baay di defal doom sëñ Cheikh ma ko defal. mu amoon wàccuwaay bu rëy rëy nag ki sëñ Cheikh bi nga xamante ni nii sëñ Cheikh mi ngi fii ci kër gi di këru Daarul Xuddos gi, bari na wéetaay bu mu daan wéet ak moom lool ci wéetaay, wala daan bàyyi ba ñëpp yeewi ko ci keesu Dakar gi mu wax am di Juuf ni ko wol ma Ahmadu, daana fa nekk ak moom bàyyi 3 heures du matin 4 heures du matin mu ni ko yóbbu ko mu tëri. moo waxal ne yoon wi lu ci bari dund naa ko, li ma fekkewut li ci bari sëñ Cheikh nettali na ma ko. loolu sori gum sori woon ci moom ak wàccuwaay bu mu amoon ci moom moo ko may, ak it xamoon gum xam ni la Cheikh Mouhamadul Moustapha daan wax ni njaboot gi lii ngeen yor de leen xamal ni leen ci lañ bokk, ndax mooy tax taxawaay bañ ca war a taxaw ñu taxaw ko. loolu doon na ko bàyyi xel. déggam ak sëñ Mbàkke Madina itam noonu nii rek la mel, muy doon ab taalibe fas yéene di wéy ci seen digal, fu ñu nekkut mu nekkal leen fa, fu ñu nekk te jot gi mayu leen ko itam mu
mu taxawel leen ca signal yi nekkee moo doon jawriñam ndax sëñ Xaadim a nekkoon ca tukki ba sëriñ Saaliwu amoon na ay sart yu bari ci sëriñ Saaliwu Mbàkke moom Cheikhul Xaadim waaye mu booba mu gën leen a féete ci at yu néew yoral leen lépp ñoom ñëpp ndax booba seeni at xaw naa kawe mu doon ànd bu rafet. waaw seen diggante de moom li ma xam ci moom seen diggante laa xam ci seen diggante ba nga rakam yëpp mooy lu rafet rek ak wor maalante ngir jëmi Cheikh Moustapha kenn ku ne cër ba nga am sa morom nga jox ko ci am ci lu nga xam ne bu ma ko xamee du ma ko sañ wax waaye li ma xam daal mooy njabootu Cheikh Moustapha daal njabootu Cheikh Moustapha la jikko ji daal defe naa ni boo ko doon topp daanaka rek kenn su réew ci sa morom jikko ñoom ñëpp daal ay nit ñu ay yaaram nañ ñoo xam ne nit la ñoo xam ne duñ la wax mukk lu nekkut ci ñoom duñ la woon mukkit lu nekkut ci ñoom na nga leen bàyyi woon daaw boo ñëwee ren ni nga leen di fekkat amuti lenn lu mas a buur nag seen bët du àdduna du leneen lu mas a buur seen bët amut xanaa Sëriñ Tuubaa ay taalibi Sëriñ Tuubaa daal yu wér lañ ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa dong lañu xool moom lañu xeeñtu Cheikh Moustapha doy leen ci lépp ñu doyloo ko it ci lépp loolu daal moo mën a seerale ci ñoom. sumtun wajuun tawilun ba'dahu zaharun wa usdatun an suyuqin bil isaarati. njaboot gi fi waa bokkam yi bàyyi it njaboot gépp la boole te amu ci kenn koo xamante ni nii daa gën a xeej ci morom ji déedéet ñoom ñëpp la boole woon te teyunu rafet boo xamante ni nii yéeme na doon ko doylu lool diir bi mu fi nekk itam diir bu am solo boo xamante ni nii kër gi yëg na ci aw doxin boo xamante la mag ña doon mébét doon ko yaakaar di ca dox jëm ca suñ borom réaliser ko ci jamonoom muy sëñ Moussa mii nga xamante ni nii moom la yàlla dogal buntu kër gi mu ne ci mu sañ ci kër gi wóotu fi sëñ Tuubaa yoral ko njaboot gi la mu leen digaloon mooy na ngeen ànd te yàlla tax te loolu ci ak mu jëm la ko def yooyu teg sëñ Cheikh ni ko dama bëgg bu àdduna soppi ko nga jiitu sëriñ topp ci yow ndax da nga ko man sëñ Cheikh ni ko danaa ko man mu weet ak sëñ Mbàkke Madina ni ko dama bëgg bu àdduna soppi ko Cheikh jiitu nga topp ci moom ndax da nga ko man mu ni ko danaa ko man mu weetaat ak ñoom ñaar ni leen la ma doon kenn ak yéen laa bëgg nu wasoo ko dama bëgg bu àdduna soppi ko Cheikh jiitu sëriñ topp bu ëllëgee ku ca war a topp yàlla xam na ko ndax da ngeen ko man ñu ni ko danañ ko man mu ni leen kenn ku nekk ci yéen defal naa loo xam ne mën ngaa beru di dund doo soxlaal dara sa morom te du tee sa aajo di faju waaye bu ngeen ko defee sagalu leen sëñ Tuubaa siggalu leen ma dama bëgg ngeen ànd te yàlla tax ànd boobee mag ña dox nañ ca seen kéemte layel kàttan waaye 2005 bi mu ñëwee daal di dekkalaat diwaanul muridina muy daayira boo xam ne sëñ Cheikh Mbacke moo ko sosoon muy daayira bi jëkk a taxaw ci yoonu murid ci 1941 ni mboolem buntu kër yi sëñ Moussa yëpp nañ ko lëkkale mbooloo yi mu doon benn ñuy fobandoo di tegandoo jël doomam ju mu wóolu ju mu doyloo ci boppam yoo xam ne may na ko ci boppam loo xamante ni moom man na maa wax ni mayu ko kenn ndax xam naa ca lu bari muy sëñ Ousmane féete na ko it foo xamante ni nii Moustapha mii di doomam bu amoon at yi sëñ Ousmane am mënta taxawaay booba mënu ko def. sëñ Axma doon la li ma xam ci moom wax dëgg yàlla xawma ko ci ñu bari ci ay bokkam loolu it mooy yàlla dafa def diir bi mu fi toog ma bokk feek moom nekk doonatuma woon gone ñaareel ba it mu dimbali ma ci lépp ndax man
ma jàpp ne njaboot Sëñ Tuubaa yëpp maay seen donga ca yàlla def fii mu féete nag mooy sama liggéeyukaay mu dimbali ma lool ci liggéey bi doyloo woon ma ci yu bari nag lu bari ñu daan ko ànd mu dema ko defloo dogalee moom taxawaayam yooyu itam la mag ña daan dundal loola rek la continuer di ko suuxat mooy kër gi ak kër Cheikh Mouhamadou Lamine genn kër la benn baata fi mos di dox noonu la toppe woon ci sëñ Sidil Muxtaar mu doon kilifa ak njaboot gi ba bi yàlla dogalee sëñ Sidil Muxtaar dëkkaale ak boromam njaboot gi fi nekkit di sëñ Moustapha sëñ Cheikh Mati lay mag ci njaboot gi ànd ak mboolem njaboot gi ñëpp ñëw jébbal seen bopp sëñ Ahmadul Muxtaar mu doon genn kër doon benn baat lépp luñ fay def moom lañ koy defal loolu itam dara sikku ca taxawaay bu rafet daal la taxaw boo xamante ni mu ne su ko misaal te mooy li ma waxoon tànk rek ni keroog bi ñu tëflee ci ab noppam Ahmadul Muxtaar ba bii mu delluwaatee ci borom serofot la amu ci lenn loo xamante ni jëflante na ko ak nit ñu ni lii waru ko woon a def wala lii de buñ ko gisoon du demee nii amu ci loolu nag damay wax rek ni taxawaay yu jiitu la yoo xamante ni ñàkk suñ borom taseloon taxawaay nañ ca taxawaay bu mel noonu ndax juróom-benn at la fi am ak sëñ Modou kon sëriñ Cheikh moom nekkoon ci ay loxoom jaanam wàcc na baatam ci raay ba loolu nag damay wax ni du waxtaan yoo xam ne dañ ko war a waxtaane naan est-ce que cay mag ña taxawaay yooyu ba léegi dafa war a am ndax damay wax ni diggante bii mu ñàkk baay jamono jii day ku ko ñàkk baay boo tuut doo am xam-xam doo ami teggin ndax doo gis ku la taxaw taxawaay manqué na bu baax a baax a baax a baax loolu yi nag lan war a sàmmale mag ñi seen ndono liñ fi bàyyi mooy taxawu njaboot gu sew gi ñu fi bàyyi taxawu ñi wut yàlla ba seen pas-pas du dellu gannaaw waaye taxaw itam mag ñi nga xamante ne ni dañoo laxasaayu woon ànd ak kooka ba dem wàccuwaay yi ñu am ñu dolli ca di ko fàttaliku ndax loolu rek mooy suuxat kër gi. dénk sunu bopp dénk ñëpp rek xamale na leen kilifa lu muy jariñ moom ginnaaw kiiraange gi yàlla doxeel sunu diggante ak ñoom mooy di leen jéem a roy nag ci ay jikko ndax jikko mooy lépp ndax tey ñooñu dëddu nañu waaye tey seeni jikkoo ngi fii seeni jëfit bari na lu muy wone ci seen jikko seen jëflante ak nit ñi des na ci xel ñu bëree bari ñaan kii nga xamante ni moom la fi bàyyi doomam suñ borom mottali ay mébétam ak yéeneem ci moom ba lépp loo xamante ni yéene woon na ko suñ borom defal ko ci lu kawe njottam kii nekk ci bunt bi itam nekk ci bopp njaboot gi di Serigne Cheikh Madina moom it suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ndax moom itam taxawaay bi mu war a taxaw na ko ndax nangu woon na kilifteef bàyyee woon na boppam ak Sëñ Axma kenn musta dégg kàddoom ci dara lu ci musa xew buñ ca waxee ak moom ni ko sëñ bi nangam ak nangam lu Sëñ Axma wax lay wax lu muy wax lu mu wax buñ ne ko wax gun mu ni nañ ko déglu su waxee ba pare mu ni nañ def li mu wax waaye amu ci xalaat loolu itam lu jafe la loo xamante ni mat naa bàyyi xel ci ñu gën koo sàmm ndax lu am solo la kilifa baat la am boo ko bàyyi wut ak baatam dañ ni kilifa bàyyi koog akub lalam bàyyi koog baatam a ko gën moo ko gënal ndax baat la am te baat bi ñi nga xamante ni ñoom la séqal bàyyi woon nañ ko mboolem njaboot gi fi magam yi bàyyi woon ñëpp la boole boot amu ci kenn koo xamante ni mos ngeen am bés wala mu xaar la ci dara wala nga dégg kàddoom gu ñagas gu mu yëkkati jëme ci yow déedéet loolu amu ci kenn ku ko ci mën a seere ci ñoom ni jaar na maag moom fii jaar na moom fii lañ amoon itam bàyyee na leen ko doonut kilifa guy tege doonut kilifa goo xamante ni gu bëgg àdduna la doonut dara lépp loo ko wóotu tam rafet d'accord na su tàmbalee ñaaw nag moom génn na bokkatut dañ ko caa tudd waaye nekku ca
loolu it moom mën naa koo seere ci moom te seere la ca ëpp la ca gën mu doon loo dund te dund na waak moom loo xamante ni lu ñu jëflante la mu mayoon ma ko ci boppam ma di ko dox di ca wax ak moom ma ci wax loolu lépp laneen la ci des nag moom nit ñi nga xamante ni ñoo yoroon seeni bët di dégg ak a xool danañ ca mat seere waaye am na ci loo xamante ni waxuwut loolu ndax li wolof di wax rek la ñuy wax nit ñi ak la ñuy wax nit ko bokkut soo ko jaawalee rek jafe-jafe mën naa am. muy nit koo xam ne jàmbaar dëgg li jàmbaari biir la joo xam ne lu jaamu yàlla ak liggéey nekkul ci moom te du teg kenn dara ngir tiit ne daan la teg loo tegoo loo xam doo ko bu la ko tegee daw ko mën a ñàkk a tegoo ci dana dis ci yow loraange buggati teg kenn lor te lu ko nit teg ci lor nag dana ko jéem a gàddu te nit la koo xam ne kenn du toog ci moom di nekk ci keneen du ko sax may soo duggee ci lu mu xamut du ca tontu kon maandute jàngal na ko bu baax a baax a baax lu mu amut it mën na koo muñ waaye nag du sonn mukk ci liggéey du sonn mukk ci jaamu yàlla ak tee boppam. nit ñi noonu lañ ko jàppe woon waaye ak laabiram rek moo ko yóbbee woon ndax daana wax ni ma du ma wax kenn nii nga may jàppe nu ma nit jàppee rek ma ànd ak yow ca noonu loolu nag ne diplomatie dëgg la waaw mooy yow xam li la war ci nit ñi te nit ñi li leen war ci yow nga bàyyi kook ñoom nuñ ca doxee baax na loolu lu am solo la lii daal laa bëggoon a tënk tuuti ci lu bare bari nag waaye mëne su la wax lépp ñaan suñ borom teeru ko te teral ko suñ borom lawal yërmandeem ci kawam lim fi bàyyi woon suñ borom sàmm ko ba mu àgg fu gën a kawe fi xel yi di xalaat. ñu ngi koy ñaanal yàlla gërëm jëfam foom jamit la mu fay tëdd lépp yàlla na ko yàlla def mu ngërëmul yàlla taas suñ ci barkeem waaye ñun ñëpp daal ñaan rek yàlla suñ borom taas suñu ci barkeem daal ci lii ngeen di organiser nii di muy bisu bay dawle yi ngeen yàgg koo def ci day ci ngërëmul yàlla ci ñaan yëpp yàlla nangu loolu daal lañ am ci lu ñuy tëjee. salla alayhi ma taslimi rasiquhu bil ali wa sahbi man daanu bi